غريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع ci nit ak benn ñax seen bakkan juróom-ñeent yu am ay gaañu gaañ yu nit yi loolu la ñu nemmeeku ci accident bu métti bi nga xam ne am na ci talaata ji ci autoroute Ila Touba bi fi tolloo ak Réfane benn minikaaru Cheikhu Sërif bu yaboon ay taalibe ñëwoon ci magalu Kazu Rajab bi doon ñibbi ca Touba moo sànjaafu benn auto bagage bu paanoon taxaw ci tali bi diri ko ci ay mètres yu bari chauffeuru camion bagage bi di Alpha te doon ci biir camion bagage am bi di nelaw del si waatam ci mbir yi. waaw maa ngi doon jaay waaw dama paanoon ay 21h def dem ba maa ngi doon waaw man moom maa ngi tëddoo sama oto nag waaw si ay biir nelaw la ma fekk man moom wax dëgg fa dama yeew rek fekk soog am na dama dégg lu la jax rek waaw dama dégg mu mbëkk rek daal ma xam ne daal oto bi ma sentir oto bi moom toogatul mu ngi dem mais si laa toog benn place ma xam ne soo jéemee jóg tamit comme bisab dee moom su ñëwee rek noo mën a def dee waaw ma ne xaaral ma toog rek lu yàlla indi rek après mooy loolu waaw mais xam naa daal daa mel ne oto bi moom malheureusement si mucc waaw oto yi moom ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت